lépp ndénkaan di nekk ci loxoom nee na nag fas na yéene li ko ci war mooy na ko ñu jëkk ñi daa defee mooy wattu ak sàmm lépp loo xam ne jëm na ci dëkk bi mu fas yéene ko wattu sàmm ko ngir xam ne ndénkaanu Sëriñ Tuubaa la ndénkaanu Sëriñ Tuubaa nag nee na képp ku muy àndal dëgg lay ànd ak yow kunu ma al xaqi mahma kallafakumul amru moo tax waxam ji mu weesu yéen ñëpp ko déggandoo loolu rek la wax naa ko fàttali ci biir fàttali gi itam muy digal ñi nga xam ne yéene chef de village yi tàmbalee ko ci délégué de quartier yi ne ci suuf ngeen xam ne dëkk bi Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu koy def ab village ci turam da daa nekk ku fi nekkal Serigne Touba ba nëgg ni itam noonu lay def yaa koy jël délégué waat ko nit ngir kon ngeen xam ne bu fekkoonte ne mën na faa nekkal boppam moo fay nekkal boppam kon yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko dénk nag tàmbalee kon ci délégué de quartier bi nañ xam ne fuñ nekk ñoo fa war a nekk ndawi sëriñ bi nekk fa ay loxoom nekk fa ay tànkam Sëriñ Tuubaa nag ku ko nekkal ci barab war ngaa fexe ba mate ko ba ku la gis du la xeeb coow dara ba xam ne yow ñu mate nga jataayu Sëriñ Tuubaa ca foofa kon ñiñ dëkkal war nañu gën a sàmmonteeg ndigal yam fi joxoon daaw loolu am na lu ma ci sant dinaa ko wax di ko fàttaliwaat nee na ci ñëpp maa si gën a farlu gën cee góorgóorlu képp koo xam ne gisati nga fa loo xam nga ne dëppootoo ki ndigalam nga fexe ba saafara ko ca na nga ko war a saafara bu la ta chef de village ba la yilif nga jàllale ko ci moom ñu xam ne sëriñ bi lañ fi nekkal te ko ku nekkal sëriñ bi ci barabkat war ngaa góorgóorlu ci te taalibe bi ndax loolu la fa bàyyi bu tëwee chef de village ba mën a ba jàll ko itam ñu indi ko ci kim teg ci maire bi moom la fi sëriñ bi teg muy saytu ni dëkk bi doxee ci wàllu adduna bi kon lu leen ci te rek ngeen yóbbu ko ba ci moom ku ci ne kilifa ga nga dëkkal ci quartier nga xam ne ndawul sëriñ bi la fa loo xam ne bëggati nga ko wala nga xalaat ko na nga dem ba ci moom nga àgge ko bu taay ñoom ñëpp nag danañ ko indi ci man boo agsee ci man itam nag bu fekkee xool naa ba xam ne mën naa ko lu jënte te sëriñ bi du ko yëg fa sansa ba def ko bu dee loo xam ne kàddu sëriñ bi ndax kàddoom la yoru moo ma ciy joxaat digal ngir mu gën a gaaw boobaa itam ñu def ko sëriñ bi nee na doxeen woowu yi nga xam ne moom la fekkoon kilifa yu jëkk yi def ko ba mu agsi ci moom loolu la fas yéene aar sàmm ko te teg ci bakkanam moo tax rek mi ngi ñaan ñëpp ñu sàmmule ko loolu nga xam ne ndono la di ndénkaanu Sëriñ Tuubaa ñëpp sàmmule ko loolu bu ko defee itam jox na ma ndigal ne ma ñetti weer yu jotate mboolem chef de village ak délégué de quartier yi naa dajeeg ñoom kenn ku ci ne sab quartier lañ fa bëgg ak la nga xam ne am na fa ci jafe-jafe nga di ko dajale buñ bokkee toog nga leeral ko lépp ñu xool luñ ci mën a saafar ba la ñu dajawaat loolu bokk na ci ndigal yi nga xam ne sëriñ bi jox na ko danañ ko sàmmonte kon loolu mooy la jiitu ci ndigal yi la ca di saatit mooy li mu waxoon ne bëggatu ko fay dégg mooy di saafaraal sa bopp loolu itam ñu ngi koy feddliwaat bu baax kon moom moo mën a dox suñ diggante jafe-jafe àdduna kon lu nit bëggate ak nu mën a demee rek na feex ba mu agsi ci sëriñ bi te sëriñ bi kat waxoon naa ko ca màggalu Poroxaan ga mu fattaxatan lahumul abwaab la jëmm la joo xam ne ubbalul ay buntam lahumul abwaab la jëmm la joo xam ne ubbalul ay buntam kenn fu waaye jóge rek boo agsee dana la diglu ak koo mën a doon te dana la jox ci waxtu loo xam ne sax boo gàttam xel li fi bàyyiwoo sëriñ bi du bàyyi kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla def na kilifa la goo xam ne kilifa gu ma sëkkalam doon la kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel yàlla def it tawfeex ci moom ndax képp ku fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa rek tërbiyewu na ba làq sa ngiram nam daan doxee ay kilifaam itam nag ñun ñëpp nañu fas yéene doxee moom noonu
te yàlla defal na ko ci tawfeex ñëpp noonu la ñu doxee moom. jullit yi sax laay wax am ko ci taalibe Serigne Touba yi googu kilifa ku ko yàlla defal war ngaa gën a daloon xel te ko ñaan waxtu wu nekk mu yàgg fi te ànd ak wér ngir xam ne moom lépp loo xam ne war na ko rek xam na ko te dana ko def ndax ba ci yi fi mujj xew ca tàmbali ba lam ci jëkk a wax ba ca mujj ga genn kàddu rek la dafa wax ne jàngoro ji mbindeef mu yàlla wàcce ci kaw suuf la waxtu woo ko jeexalee rek mu jeex nee na Sénégal itam bañ amee Serigne Touba rek la ñu am jàmm kon moom lépp lu ngeen gis mu def ko rek wane aw yoon la ci jublu waaye moom xam na ne ku xam diggam ak boromam la ku xam diggam ak Serigne Touba la lépp lu ngeen def ko mu ci saaxir si rek daa bëgg a wane aw yoon te ku jiite dangaa war a wan nit ñi fa ñu jaar moo tax yi weesu nag lépp lu ci xew rek def na ca la mu war a def taxaw na ca la mu war a taxawe ci lu ngeen njëkk ak lu ngeen yëgu bu nit ñi doon xam li muy daj ci yërmande ci diggam ak soxla nit ñi ñëpp seenu xel dana gën a dal ndax li ngeen ci xam li ngeen ci xamutu ko kon la Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil daa wax rek bi ñu ñaanal Cheikh Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtala ak soxna May daa waxoon ne seelukat xamut li xaddi di dajek ba ndox mi ak siw ci moom kon ñun itam nañ xam ne li tax tàngoor yu ak siw ci ñun kat Cheikh Mouhamadou Mourtala tax kon nag yàlla na fi